asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñi ngi amaat contentement de dalalaat ci suñu émission sëriñ Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waaw sëñ bi suñu commentaire daa am ku doon laaj njëriñu gëléem laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bantuwaat laaj bi kii da doon laaj njëriñu gëléem loolu lañ ci mën a baaxee. li ma ci njëkk a may mooy ku am xale buy réer lu bari. xale boo xam ni heure bu génnee réer na wala koo xam ni dafa xaw a wayadi. dafa amee problème mu xel. léegi nag kookee boo ko amee da ngay ut karaw gi féeti ci bopp bi. nga takkal ko ci dënnam mu def ko téere baat mën nga ko ëwal rek mu def ko téere baat bu nekkee nag pëli xànjar lañ koy ëwee waaw xànjar lañ koy ëwee bu ko defee kooku du réer bu nekkoon ci àll bi gën a lënd yi dina génn dégg nga bu fekkee xam ngeen boo ko takkalee mu tekki ko jëla karaw gi nag lakk ko def ko si ndoxu zam-zam mu naan acca kooku dootul réer xel mi dana way fu mu dem dana xàmmee yoon bi dana ñibbisi même nit koo xam ne dafay am problème mu dem benn bërëb xam ko am ñoo xam ne mën nga leen yóbbu benn bërëb fukki junni yoon ak jur waxee la rek dégg waaw léegi nag ndeysaan kooku mën nga ko yóbbu fu ne waaye du ko jàpp kooku boo ko defalee loolu ut karawu gëléem bi féeti ci bopp bi lakk ko boole ko ndox sam-sam mu naan ko insha allah fu mu dem dana ñëw làmmiñ bi boo utee tey làmmiñu gëléem nga boole ko xobu sump lakk ko heure boo waree wax ak ay kilifa wala ngay wax si mbooloo kuy wax si mbooloo di tiit tey bu ko defee mu jël làmmiñ bi lakk ko boole ko xobu sump ñam sunguf si incha allah buy wax si mbooloo di tiit bu fekkee waxaale kat it boo xam day bëgg lu mu waxaale nit mu fay ko bu ko defee lu mu waxaale nit dana ko fay dégg nga bu fekkee it cëggal gi mooy li ci ginnaaw noonu boos bi mooy cëggal wolof nag cëggal la tudd loolu ñun ñoo naan boos ci tubaab cëggal gi bu utee karaw cëggal gi mu daal di bind sóoratu mu bind kii nu mu tuddati baqara bu noppee mu ut reenu xay mu boolee ko moom def ko noom ba takk ko mu ne kookee day yëkkateeku rek waaye du am tànki ginnaaw dégg nga waaw ñu ngi tuub xam naa moto yooyu bari ci mbedd mi dégg nga ak gone yi xam naa li ñu jàngi jiwul la yooyu dégg nga cëggal gi bu suñu borom dogalee tey mu boole ko reenu xay bind baqara jarul ibbi aaya sax am na aaya bu nekk ñu ci def zuyna alam na sawa aju ko sax mu boolee ñaar yooyu ko mu tax ko def ko nomba kookee day yëkkatee ko rek waaye du am tànki ginnaaw dana mel ni baqala dana am solo lool ci doomi aadama yi bu fekkee tey jii koo xam ne suñu borom dogal na mu ut geleesu gëléem mu ut ko dëbb ko def ko sunguf def ko ruyal ko koo xam ne day am problème mu ndigg wala góor goo xam ne awraam dafa gàtt mu ko ci diw insha allahu taala problème mu ndigg boobu ak awra bu gàtt bi dana deñ purit mi ku koy diw sa ndigg it doo ñàkk kàttanu sëy yuuru gëléem ku ko lekkit doo ñàkk kàttanu sëy ku dul am envie jigéen wala ngay am jigéen ñoo xam ne tey doo leen mën a jot noo leen bëggee jot ndax seen yaram wala yu ni mel boo lekkee yuuru gëléem insha allahu taala da nga ko jot ni nga ko bëggee jot mooy sa awra dana àgg ci moom fu sori te da nga xam na nga koy jotee mu yomb lool ci moom ngeen maa ngi tub ci kàddu gi waaye noonee la ko mag ñi di jàngale boo wutee ŋaamu gëléem nga bind xoolee si juróom-ñaari yoon suul ko sab reeru nag amatul reero amatul mooy xam nga mag ñi dañuy am ñaari bërëb fu ñuy añee ak fu ñuy reeree du bokk léegi fi ñu daan reeree comme tey mën nañoo reeree côté bi añ ñu defee ko fee léegi fa ñuy reeree lañ koy suul incha allah dund du fa ñàkk tey njaboot ga nga fa am it xiif du leen sonal waaw du ñu yooy daal doo am njaboot guy yooy dégg nga xiif du leen sonal dégg nga te duñ fifi gën a bon ci gone waaw lu mu gis waaye di sax xam mu bàyyi jaxe te yàlla nañ ci yàlla mu sax xale bu fifee rek dafay russoo ay waajuram déem xale dana wañu fëkk bëtam dégg nga te duñ fifi kon na ko nit ñi jàppoo noonu te di ko jëfandikoo gëléem bari na njariñ der bi tey boo bindee tiini ba naasi nga ëyee ko deru gëléem kaaraange la ci bépp noonu boo xam dalaa sonal da ngay commencé tiini jëm naasi dégg nga waaw da ngay commencé si kaw wàcc si suuf képp koo xam ni sonal na la du mën ci yow dara mag ñi dañ ko daan jëfandikoo noonee si karaw gëléem ci deru gëléem neefere bi lu doy waar la ci dàqut seytaane tey neefere gëléem ni muy dàqee seytaane noonu lay ubbee wërsëg
boo wutee neefere gëléem nga dëbb ko bale ko cuuraayu munaas wala libaanu zakar boo ci am baax nga koy suuree say loxo ah xaw ma lan de waaye wërsëg dana la ganee côté bu nekk doo xëy moom def côté yoroo xaalis dégg nga coo neefere googu it boo jëlee gereesu gaynde bale ko moom ruyal ko fépp foo am sofe di ragal seytaane la fa jàpp nga diw ko fa incha allah dana dañ bu nekkee seytaane wala ñi nga xam ne dañuy am arthrose bu dul wér boo xam ne bu leen sonal la ba di leen lox la nga gis ku ci am arthrose naan nii loolu daf koy faj moo ci gën a gaaw dégg yooyu yëpp dañ ko koy defee même kii am nopp mooy nopp yi jékk saay seeki xam nga waaw te muy jékki di mel lu neewee jërëjëf mooy seeki boo ko ci diwa day deñ wa seet wecc ci dégg moom gëléem daf koy dindi biir buy metti sonal borom ñaan biiru tànc la ak nangam na wutal neefere gëléem mu dëbb ko def ko boole ko meew naan non dañ naan neefere kii day koo ne neefere gëléem mën na kii waaye du amul dara ma lay amul ci njariñ bee ci ëpp solo solo dégg nga gëléem mën na lekk sax jaan gëléem mën na lekk sax jaan dégg nga gëléem dafa doy waar Garga Mbossé li muy wow ak li muy bëri dëkk gëléem da koy lekk comme kuy lekk ñax waaw ku ci wedde nag li may wax nii wala gëmoo ko wala nga naan sa waaye mën a wax wuutal gëléem nga jox ko Garga Mbossé nga xool ba xam dina ko lekk danaan ko fuux lekk waaw boo ñemee jaan jëlal jaan nga jox ko dafay lekk da ko yéegi gëléem gémmiñam góob lu mu dul yeey yi ci bëri lii nga naan mënu koo lekk rek danga koo xamul gëléem dafa doy waar dégg nga gëlee samit doy waar gëlee sam koo xam ne tey dafay amee ay problème ndox bu jëlee gëlee sukkile mu wér ko dégg nga na ci ut lu toll kubéer rek mu naan ci incha allahu taala du am problème ndox borom bët yuy full nu wut gëlee su gëleem diw ko ci kaw gi bëti dootul full dégg nga koo xam ne bëti day jekk saay mel ni lu wow mu def ko ci kaw gi incha allahu taala du am problème bët yuy full du ko am dojal gi noonu tànk yi dojal gi waaw ku ko suul ku ut ñeenti dojal yi mooy suuf gëléem amul kii amul dàll dojor la am dojor dégg nga dojal gi noonu loolu nooy nekk muy dojal gi nga wut ñeenti di sanc kër nga def fee ndeyjoor bi fii càmmoñ bi fii ndeyjooru ginnaaw gi fii càmmoñu ginnaaw gi bàyyi niis kër gi féete kër googu du am tànk ginnaaw tànk kanam rek te kër googu du dellu ginnaaw génnu gëléem ku ko takk sa buntu place day dàq muy dugg rek waaye danga koy takk mu féete ci biir du féete ci biti de bu fekkee ci biti dàq muy génn day dàq muy dugg rek du ñàkk marchandise du ñàkki client yu baax gëléem bëri nañ njariñ trop boo fi doon waxtaan doo ko jeexal dangay wax liñ ca man rek bàyyi li ci des mbàq yi it am na yuñ cay def bu ko nit ki takkee si pëlëgam it day yor xaalis tout le temps rek waaye du ko ñàkk dégg nga te waaye nag mën na jul yenn yi mën na jul koo xam ne daanaka xaalisam du la ci topp lool waaye mayu la ko du la ci topp lool mën na laa awal 1 milliard du ci wax sax waaye mayu la ko foo jaar bi nga ko fay wala sa xel du dal loo koy lekk dégg nga kooku dafa bëri njariñ waaye am na ci yoo xam ne mënuñ koo joxe nii rek waaye mën nañoo joxe base yi nga xam ne giléem foo fekkee ñu ray ko fa ba pare suuf soosu mu tëdd ndax giléem doo ko rey di ko jaaxaan nii day toog suuf soosu mu toogoon noonu am na yu doy waar yuñ cay def dégg nga wata buur léeg-léeg ñu fal nit nguur waaye la koy daane la yomb bu wutee giléem bu ñuul ñu toogal ko rey ko fañ ko tëral noonu am na luy bind def ko fa nguur go fu mu jaar daanu yàlla boo ci am na gëléem gu suur fu mu jaar daanu waaw wala màbbal nii mbir ba du doona dara boo fa jaaree mu kaaw kon gëléem ni muy defaree noonu la yàq te nag noonu la amee ci mala yëpp saraxamit gaaw na lool si koo xam ne ay mbiram dafa tàmbalee dellu ginnaaw am ñoo xam ne seen am na xalwa goo xam ne xam naa 313 gëléem moo koy tàmbale ak loolu fukkat moom fan la ko doon aadama di jox si àdduna yooyu da ngay xam nii rek waaw kon gëléem dafa doy waar loolu mag ñi nag bokkoon na ci yi nga xam ne gëléem gu weexit noonu la doy waar der bi dafa yéene gëléem gu weex der bi tey boo bindee Muhammadu Rasulullah miim yëpp nga ibbi ko nga daal di siy dugal zuyna li naasi nga daal di ut deru gëléem bu weex nga aw ko nga takk ko sa ndigg xaw ma lan xaw ma kan waaye yow da nga am bayre da nga am alal foo dugg nit ñi danañ la sopp boo ko defee téere baat miim gu ne nga dugal si juróom-ñaari santinit yu bokk
nga dugal ci benn suy na da ngay dugal juróom-ñaari sant yi teg ci benn suy na ah yàlla na yàlla barkeel kooku kenn du ko takk ci baatam di dellu ginnaaw wala nit ñi duñ la bëgg danañ la fonk danañ la boole seen bopp bu leen neexee ak bu leen naqari tawakkal wa kalaam kon gëléem bëri na njariñ nañ ci wax yooyu ñu maye ko ñëpp mën koo jël jariñoo dégg nga der bi boo ko wësamee ba mu des der bi kase loolu doy waar waaw boo jëlee karaw gi nga lakk ko boole ko dunqu saga gëléem dafa yaatu bërki dem mu maa ngi wax ci askaal yi am na ci askaal boo xam ne gëléem may doxal ay mbiram askaal boobu boo ci duggee danañ la wax ci gëléem wax ci gëléem ba boo xefee mala yëpp da nga naan gëléem waaw am na ci askaal boo xam ne liy doxal mbiram céeli la waaw céeli wala tan boo duggee si askaal boobu noonu tey te céeli ak tan yow da ngay foog loolu rek kay mala ci àdduna waaw da ngay dem yow ba tan boo gisee sax nit sànni ci dara da ngay tiit waaw voilà toll te luy gën a xam man ay temps damaa ragal ndax loo da koo dajeeg da ngay jàpp ni li nga xam na ko waaw te lu bari da ngay sóor da ngay jàpp ni ànd bi boo ko poussé sa tàng day joor sax dara mën na xew waaw looy gën a xam rek sa tiitaange day gën a yokk ndax baatin dënd ba mu nekk yàlla da koy kastale te du def fit boo koy nettali dégg nga di nga jéem a góorgóorlu di ci wax yenn waaye doo ñeme yenn yi wax kon yàlla barkee jërëjëf monsieur Ross waaw kon mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci lu am solo loolu ñu sëriñ bi indiloon tey ci wàllu gëléem xanaa di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon